Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise. aousubillahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi nuyu bu baax mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu ñu di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk ci biir weeru tedd bi di weeru safar di weeru Cheikhul Khadim radiyallahu anhu di weeru ngeneel di weeru tawfeex ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne tey mi ngi doon amee fii ci Touba Daarul Minan ci kër Maolana Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi te ànd ak wér muy bis boo xam ne baaxoo na koo def ñun ñëpp rek daanaka mën nañ ne dañoo judd fekk mu di ko def jamono ju ne muy bis bu set mi ngi teral nit ñi waaye nag léeg-léeg mu jékki-jékki jàpp bis boo xam ne day woo ñi nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam teral leen kañ leen soññ leen loolu ñun dañoo judd fekk Sëñ Muntaxa di ko def at mu jotit mu di ko def nag ren jiit mu jàppoon ko tey jii ci altine ji nga xam ne moo jëkk ci weeru safar doon dajale ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ñu jàng ba noppi ak ñu toll ci jàng ñu jàng ba noppi ak ñu toll ci jàng muy ndaw ñi ñoom la Sëñ Muntaxa dajale woon di leen teral nga xam ne moom lañu yendool mu teral leen teraanga yu mag ñu seqoon ak moom ay kàddu ab jotaay bu yaatu boo xam ne am nañu wax ci dalal gan ñi it am nañu wax ci seen tur mbokk yi wax fa ay xasida yu bari yoo xam ne dañu ko def ci sëñ bi mu fesal moom it mbégte loolu mu am ak yaakaar yoo xam ne am na ko ci ñaan gi nga xam ne doon na ko ñaan saa su ne te mooy liggéey bi nga xam ne moom la fi sëriñ bàyyi rek ñu di ko taxaw mu bañ a laal suuf benn yoon loolu nag kon ñu ñëwoon rek ci ngan googu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mës a dañ ci diñu ganale sax waaye loolu rek moo taxoon moo nekkoon solo bis bi ñu ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool mu yàgg fi te ànd ak wér ba mboolem naa li nga xam ne am na ko fas ko yéene liggéeyal sëriñ bi rek mu def ko ni mu ko bëggee
kilifa yu mag teewe woon ko muy bis bu mag bu rëy boo xam ne wax dëgg mboolem ko fi teew tey rek sa xol tooy na sa xol sedd na sa xel gën naa dal sa yaakaar gën naa yokkiku te it sa yitte gën naa jóg ngir kàddu yi nga xam ne sëriñ bi yëkkati na ko jëme ko ci njaboot gi ci soññ leen ci wan leen ne leen nañ xam ne ñoom ñooy ndaw ñi ñooy ëllëgi yoon wi ñooy ëllëgi diine ji ñooy ëllëgi réew mi loolu woote la boo xam ne ñi fi yëkkati kàddu ñëpp xamal nañ sëriñ bi ci genn kàddu ne ko woote boobu nga woote woon dégg nañ ko kon ñi ngi ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te defal ko wér ak kattan ba mboolem li mu bëgg a liggéey sëñ bi mu liggéey ko def ci lu kawe njottam ñuy sant mboolem ñi nga xam ne rek ñoo teewoon ci bis bi te ñaan suñu borom defal ñu xéewal defal ñu tawfeex def ñu ñuy dégg ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi day nangu seenu taalibe te rek li si mën taxaa ñaanal mbooloo mi te mooy ñëpp rek yàlla na leen suñu borom def boole leen ci ñi nga xam ne bu ëllëgee ca bis bu mag ba sëriñ bi da leen di namoo te loolu rek mooy li nga xam ne mooy li gën a rëy lu ab taalibe mën a am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah docteur Ahmadou Makhtar Sylla la chercheur en sciences juridiques ñi ngi nuyu mbooloo mi ñëpp di leen ziar di wane suñu mbégte ak suñu kontante ci ndaje mi nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toogal sëñ Touba di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko te yokk ko ay may ba naal yi mu yéenee liggéeyal sëñ Touba yëpp mat moom moo ñu woowoon te ji comme ni mu ko baaxoo di defee daanaka at yu bëree bëri waaye ñun ñi nga xam ne nag ñun la lenn ci mbooloo ñun ñi nga xam ne ñun la wutaloon ay bourse ñu jàngi ñoo am particulièrement wàccuwaay ci moom année bu jot daf ñu daan woo ñu yendu ak moom bokk ak ñun jotaay waxtaan ak ñun berndeel nu ngoon jàllee mu woo ñu waxtaan ak ñun tey nag mu woote bi yaatal ko ci mboolem gëstukat yi ak jàngkat yi nga xam ni ñoo nekk ci yoonu murit nga xam ne ay téeméeri ni ñoo fi daje mu nekk lu am solo lool ñu yendu fi ci suba ba léegi xeeti xéewal yu nekk mu indi ko fi waxtaan ak ñun ñi ci taalif ay téere ñi ci bind ay xasida ñi ci def ay poème ñi ci def ay discours yëpp ñëw ci kanamam jàng ko fi mu bég mbégte moo xam ni wax na ci làmmee ñëw ne gëj naa mbégte mel nii kon loolu mënuñu lu dul di ci sant suñu borom bu baax a baax di ci sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha nga xam ne defu ko lu dul feddali liggéeyu sëñ Touba bi nga xam ne li mu ci jublu rek mooy suuxat xam-xam ak orienté ndaw yi jëmaleen ci jàng xam-xam te maîtriser ko te di ko jëfe comme ni nga xam ne noonu la ko sëñ Touba waxee rek yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal yéen jeunesse bi daal si vous avez peur de la honte il faut avoir la science il faut savoir pratiquer la science maanaam da ngay am xam-xam ba pare di ko jëfee kon sëriñ bi ñu ngi koy sant bu baax ci jataay bi di ko ñaanal di sant organisateurs yi ci bopp bi sëñ Mamour Mbacke sëñ Cheikh Tedd ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci commission d'organisation bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fii ci Daaru Minam ci ñeenti fan ci weeru safar muy bis bu màgg boo xam ne sëriñ Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa murid yëpp da cee woowoon ndaw ñi nga xam ne ñooy yëngu ci xam-xam ngir ñaax leen waaye ngir soññu leen gis nañ li nga xam ne noonu la kàddu yi demee wax dëgg yàlla muy bis boo xam ne am gi solo foo ko takk weesu na ko lool ndax mel na ne yàgg na koo def di ci ànd ak mag ñi nga xam ne ñooy yëngu ci xam-xam bii nag mu jagleel ko ndaw ñi li muy wane rek mooy solo si nga xam ne moom la xam-xam am ak Sëriñ Mountakha fonk gi nga xam ne moom la ko fonk ndax ku ne xam ne ne yoonu murid moom yoonu xam-xam la ndax sëriñ bi da koo tabax rek ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin ñu gërëm yaakaar naa woote bi mu ko wootee jox ko ak njabootam ñu ànd ci tamit ak ay ndaw ñoo xamante ni miin nañ ñi yëngu ci xam-xam ànd nañ ak ñoom woo ñi nga xam ne ñoo yëngu ci xam-xam ci côté yu wuute ñoo xam école yi la moo xam majalis yi la moo xam daara alxuraan yi la ñoom ñëpp ñu wuy si nag wuy si boo xamante ni yéemu na lool di ñaan Sëriñ Mountakha suñu borom gën koo dolli gën koo aar gën koo dëgëral te kàddu yu am solo yi nga xam ne moo fi bàyyi ko ndaw ñi gën koo bàyyi xel xam ne ab soññ la ci ñoom ñu gën a góorgóorlu gën a jëmmal xam-xam jàppale ko tamit ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lay liggéeyal lislaam ba du laal suuf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwani wa tamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sant bu baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen a ngi doon topp ak di leen jaajëfal tam ci ñi nga xam ne teewoon nañ ci bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko woote woon di ko woote ci ndaw yi nga xam ne dañuy yëngatu ci xam-xam
moo xam ñi nga xam ne dañoo nekk ci daari alxuraan ji wala ñi nga xam ne dañoo nekk ci école yi di jàng wala ñi nga xam ne sax dañuy dem ba université nekk fa di jàng wala ñi nga xam ne sax passé nañ foofu ñoom ñëpp daal sëriñ bi dafa amoon yéene woo leen sargal leen kañ leen soññaat leen ñoom nag wuy si nañ woote bi wuy si bu am solo sëñ bi tamit bég ci lool kontaan ci lool waaye tamit di leen gën a soññ bu baax a baax ñu gën a nekk ci li nga xamante ni moom la nekk te mooy sàkku xam-xam ak dundal xam-xam bi nga xam ne moom la sëñ bi bëgg nga xam ne mooy nekk yitteem jëpp depuis bi nga xam ne mi ngi nekk Seexul Xadim ba nëgëni loolu moo nekk yitteem yaakaar naa université bi gis nañ ko ak yeneen i bërëb yi nga xamante ni def na ko ak ci yu mel noonu kon daal ñu ngi sant ci turu organisation bi nga xam ne ñoom ñoo yoroon liggéey bi nga xamante ni sëñ bi ñoom la ko tegoon ci seen loxo ñu waroon a dalal gan ñeek berndeel leen ak yooyu yëpp ci turu mbooloo mi maa ngi leen di sant bu baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen sant bu baax di leen jaajëfal ci turu sëñ bi dina xamal daal sëñ bi kontaan na bég na ci yéen lool bu baax a baax di ñaan yàlla sunu borom bi defal ko mu yàgg fi lool yàgg ñoo jiite yàgg ñoo woo ñu ko fi fekk si ci barke Seexul Xadim xam naa kon nag daanaka jëru ñuy guddal dañuy sant bu baax a baax rek di sant bu baax a baax di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi am mbégte di nuyu ñëpp di siyaara ñëpp di jaajëfal ñëpp ci wuyu si bii nga xam ne moom la ñu wuyu si woote bii nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekk jëm Cheikhul Khadim moo ko woote tey ñu ngi koy ñaanal moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom gën koo dëgëral gën koo kattanal ba mboolem naal yi nga xam ne am na yéene liggéeyal ko lislaam waaye am yéene liggéeyal ko Cheikhul Khadim waaye am yéene liggéeyal ko réew mi yëpp yegg te mu ànd ko ak mbokki taalibe yëpp mbokk yi teew fii xam ngeen ni bis bi bis bu xat la ndox mooy ñeenteelu fan ci weeru safar xam ngeen ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha jamono ju ne day xat waaye rawatina ak jamono jii nga xam ne mooy jamonoy safar waaye nag teewut mu woote bii jagleel ko mboolem ndaw ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci xam-xam di jàng ak jàngale ak gëstu di bind ci yoon wi ndaw ñi nekk biir Touba ak li ko wër sëriñ bi woo leen fii ci bis bii bis bu xat bii bis bu màgg bii ngir lan ngir teral leen Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote bu rëy bii suba ba léegi ay nit di bàyyi ko bërëb bi fasanti ko ñëw teew ci bërëb bii sëriñ bi yendoo leen a teral yendoo leen a berneel loolu kon ak cant la waaye nag ab soññ la sëriñ bi woo ndaw ñu ngir soññu leen ñu gën a góorgóorlu ci li ñu nekk muy xam-xam te xam ngeen ne Cheikhul Khadim bi mu jugee bokk na ci itam bi gën a kawe muy xam-xam dénkaane bi nga xam ne dénkoon na ko ndaw ñi ba ca jiitu mooy sàkku xam-xam ak wut ak njub waxoon na ci téere ba ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifs wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa kon nag Cheikhul Khadim léppam xam-xam la samp na ay bërëb yu ne ngir ñu fay jàngalee xam-xam Cheikh Mouhamadoul Mountakha yitte jooju la xam moo tax ginnaaw bi nga xam na borom xam-xam yi nekk mag mu wootewaat meneen ndaje moo xam ne borom xam-xam yi ñu nekk ay tuut tànk toll ci sàkku xam-xam di ko gëstu sëriñ bi woo leen ci bis bi weeru mag wi jamono ju xat ji waaye mu jox leen yitte ji ngir ne xam-xam ñor na ko ngir teral leen waaye ngir soññ leen woote boobu nag bi ko sëriñ bi wootee teg na ko ci loxo ñoo xam ne ñoom la sëriñ jox ndig ñu tan siq ko war kaa organiser xam ngeen ne bi ngeen ñëwee soo ba léegi gis ngeen fi ñoo xam ne dañoo nekk ci istiqbal bi accueillir bi am na ci ñoo xam ne ñu ngi tanzimier di organiser am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci israaf bi di superviser mboolem liggéey yi nga xam ne moo fi am ku ñëw soo ba léegi gis ngeen dara manqué wut berne yi sëriñ bi xool mi woote lépp doy na waaye dalal na ñëpp waaye nag ñëpp ànd nañoo dal kon nag ñu wuyu si ñëpp ci turu sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëriñ bi gis na ñëpp jotaay bi yitteel na ko lool ci soo ba léegi mi ngi gëstu di laajte fu nit ñi toll waaye mi ngi laajte teraanga yi fu mu toll ba dara manqué wut waaye kilifa yu fi ñëw sëriñ bi joxe na ndigal ne nañ agsi ci bërëb bi xool mbooloo mi ni ñu toogee ni ñu teewee sëriñ Moussa Diatara ñëw na fi xool mbooloo mi ci turu sëriñ bi waaye Cheikh Mahamadul Xabbaan moom Cheikh Mahamadul Fadil ñëw na fi xool mbooloo mi ci turu sëriñ bi loolu nag li muy tegtale mooy sëriñ bi jox na yitte bërëb bi waaye jox na yitte jotaay bi waaye jox na yitte ñii nga xam ne ñoom la woo ñu war kaa wuyu si ci bis bi te it dara warlu ko lu may
sant leen gërëm leen kañ leen ñaanal leen. kon nag mboolem ñu teew ñëpp ñu wuyu si ñëpp ñoo ngi sant ñëpp gërëm ñëpp kon nag na ñëpp dal ànd ko teewlu sëriñ bi ñëw léegi incha allah rabbi taala yëkkati kàddu yoo xam ne la ci jiitu mooy kàddu yi sant gërëm waaye kàddu yi soññe waaye kàddu yi ñaanal leen waaye kàddu yi cant leen gërëm leen ci lu weesu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.